Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax tey nag ambassadeur bu mag bi la ñu àndal muy wulli waat mbokk yaayu Baye As Ndaw bu Ndukumaan doomu Baye As Ndaw jarbaatu Baye As Ndaw borom Cobra ak original retour bi nag bokkut ak aleewu daaw ba ren retour bu doy waar la retour bi dina dugg ci ñi nga xamante bi nii ñooy chroniqueurs yi nekk ci làmb ji reporters yi nekk ci làmb ji ba ci ñi nga xamante ay influenceurs lañ yoo xamante bi nii nangul nañ leen ci TikTok bi parce que nag yaakaar naa ne liggéeyu Cobra ren ak original dina wuute te incha allah dina am ak soppeeku tey nag yaa ngi fii ci Alba Marley 2 ngi nii ku fi ñëw moo lay dalal lambalogo ngi nii ku fi ñëw moo lay dalal di commissaire mu jëm ci tàkkusaan gu mag nag samedi incha allah mu moo production tuddee ko drapeau wulli lan moo la andi tey fii ci Alba. asalaamaaleykum Modou Anta maa ngi nuyu wax Gaston production di nuyu Lutte TV di nuyu Marley mi nga xam ne moo ñu dalal muy def fii ci Alba di nuyu lambalok bi nga xam ne ku baax la Marley mii li tax mu am solo may taxaw ci Marley ren Touba waaw màggal nga moo ma soxi moo ma jëkk a commandé bi ma jógee Dakar di dem Touba bi ma ñëwee borom pain gaz bu jëkk bi la ma woo commandé ma 30 paquets ma livré ko wax nga ma ko macha allah def ci vidéo bi am viral kon Marley maa ngi sant di gërëm yaa ma soxla Touba te rëccu ma ko lambalok mii nag tey sama baay moo ma yónni ànd ak waa Ndoukoumane groupe ñëpp mais Cobra moo la amul Cobra moo la defal teraanga xam nga boisson bi daa ji naan lambalok ba xam lu muy saf wuli abal ma xal ma si Cobra bismillah ayca wuli yeggaleel boisson énergétique Cobra di boisson bu am solo suus moo ñëw fii ci lambalok defar ko teranga bu am solo moo du Anta da nga ko wax léegi waaw lii du guleet daaw ku xam Cobra xam ne daaw seeti na Balla Gaye seeti na Tapha Tine seeti na mbër yu bare defar teranga mais ren suñu bàyyi ne lamb dafa yaatu ginnaaw am na mbër am na reporter am na journaliste am na tiktokeur am na mu ne comme Cobra day boisson bi nga xam ne boisson ñëpp a koy soxla ñëpp a koy naan muy mbër yi muy journaliste yi muy reporter yi muy tëggkat lamb yi muy tiktokeur yi mu ne kon ren Cobra ñëpp lay defar teranga macha allah tey Cobra boisson bu mag a mag may na la juróom benn fukki junni ak xeet juróom la 300 000 non du dëgg génne kay preuve fukki junni ci Cobra benn lamb te ñaar fukki junni ci Cobra ñeen fukki junni ci Cobra jëlal booy juróom benn fukki junni ci Cobra ak juróomi paquet Cobra lamba Cobra moo la ko defal di boisson énergétique bu am solo di wax ne Sénégal boisson Cobra maanaam am solo gi mu am solo war naa tax ñëpp di ko naan waaye ki nga xam ne moo ko fi andi muy suñu baay As Ndaw Ndukumaan man liggéey naa ku ne xam naa ku ne mais yéwén gi ci suñu baay tabe gi ci suñu baay As Ndaw billaay wallaay bu bëri am nit mën ngaa yor ay milliards waaye joxe ci xol lay nekk ñun nekkat baay As Ndaw Ndukumaan
ñoo xam tabeem ñoo xam yéwénam. laay dëgg la kon war a ma Sénégal ñu leen di wax. xam naa ci dara man Modou Anta boisson Cobra mooy seen boisson mystique bu am solo te boisson bi lamb la xanaa nga bañ koo naan xam naa si Marley ñam na Marley dina ñëw. wax rek mooy tey suñu xol dafa sedd ndax li tax suñu xol dafa sedd mooy lii ngeen def nii si làmbaloog dafa war leen ko ñun ngeen ko defal waxal téyel boobu na téyel lu tax ñun ngeen ko defal mooy day suñu grand comme li ma ko daan wax rek ku yàgg si teen rek baa fekk na si ngay ndeysaan yaakaar naa bi mu duggee si làmb am na lu mu wone ba nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel muy doomu Géejawaay nag di doomu Alba xam nga bu fekkonte ne day wax si làmb sax te bàyyiwul xel fu mu dëkk su boobaa nit ñi dinañ ko xaw a am xam nga benn dara luñ ko jàppal mais tey dafa ñëw wone na man Géejawaay laa dëkk donte ni muy critiquer yeneen mbëri noonu lay critiquer waa Géejawaay kon ñëpp la yemale lii nag boo leen ko defee ñun ngeen ko defal lii boo leen ko defee suñu xool da ciy sedd guy di ko ñaanal waaw li da koy woneel ne moom maanaam tey fi mu tegoon tànkam dafa war a yokk mais warul wàññi comprendre nga ndax dafa bëri ay fans masha Allah des fois dañuy toog fii nit day jóge fa ñëw na ko làmb dama laa bëgg làmb nii làmb ne te bu fekkonte ne daa wane ñàkk fayda wala leneen su boobaa du demee noonu kon tey Cobra lii mu def dañ ko ciy sant di ko gërëm di gërëm suñu papa Aslo ngi bumaan bu baax a baax a baax a baax ñun képp ku ñëw di yokk si làmb lépp lu ñu mën dañ koy def ñii jaay boisson bari nañu comprendre nga mais ñun bi ñu xamee ne suñu papa dafa ñëw nekk si làmb ji jàppale waa làmb ñu nit bu ñu waree jënd dara lu jëm si wàllu boisson dañ koy woo. est-ce que xam ne sponsor bu ne am na ci Sénégal sponsor bu ne am na ci làmb ba léegi mais amul benn sponsor buy teral mbër teral reporter waaw teral journaliste amul teral géwél amul daaw waa kër Pape Seck suñu bàyyi ma leen 500 000 daal kon suy original ak boisson Cobra seen yëf la yéen a ko moom te nag muy ñaar yoo xam ne amul si original amul si bu mu taxul ci Sénégal fii kooku moom ñi ko naan ñëpp xam nañ ko te ñu tey ñu ngi ci sant yàlla bu baax conteneur yi ñu andi woon yëpp même pas 2 mois jaay nañu lépp ci Sénégal ba fii mu toll conteneur yaa ngi jóge waat Arabie Saoudi ñëw Sénégal Cobra bi chaque jour client yaa ngi koy jënd ñu ngi koy laaj parce que boo ko naanee di nga xam ne mooy boisson bu ama solo. jërëjëf ayca lamb la téel benn bi lamb téel bi non ayca lamb ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar Modou Anta di la nuyu di la ñaanal sàkku ñaan si ñëpp di nuyu Sénégal gépp di nuyu monde entier waaw tey sama xol sedd na quoi. parce que li yombut daal. waaw te koo foogul dara lu mu la jox rek téyel. waaw mais moom dañoo jàngal quoi. moom sëñ As ndax gàmmu Tiwaawan la ma laajte ne xanaa làmbalam nekkul si gàmmu bi ma ñëwee si moom rek la ma won ne ma bëgg na ma. tey résultat yaa ngi woowu ma ko téléphone waxuma ko lu si rajo ak télé yëgal ko ñëpp tey kenn jiituwu ko si. yow mu Anta dara ëmb la. waaw di gërëm wulli mii bu baax parce que moom it bi mu jàppee ba léegi xatalul kenn. porte yëpp la ubbi. day yow yor 4x4 bi sax mbëri song ko mais dina naxanteeg ñoom ba kenn du mel. te liggéey bu metti la nekk moom wulli parce que mënul bañ a may kenn te nit bu gisee benn boisson danaan benn yomb na te boo si dajji mu manqué te dina naxanteeg ñoom ba jàmm loolu liggéey bu baax la da si bàyyi as bàyyi xel te xam ne wulli borom baax la wulli daa bëgg bàyyi as te man lay jàppale si bëgg mais bàyyi as amul dara lu ma koy faye ma koy bàyyi ak suñ Babacar Si rek mu defaral ma ko parce que di ko nuyoo Saalum Saalum bépp képp kuy doomu Saalum Saalum rek loo ma naroon a defal baal naa la ko ndax bàyyi as ndax bàyyi as def na lépp may ma boisson ba pare yëkkat 300 000 may ma loolu yombul parce que bu yomboon ne ma wax ko ne yomb na mais dara ji yonent bi sama xol laa ko tibbee mbaaru Sëñ Saalum moo nekk nii yàlla na ko yàlla dooleel Cobra mën ci Sénégal te lebal nañu sas nañu kii nag sama mbër la sama rakk la sama xarit la maa ko judd xam nga bi muy ci xeex bu tolaan nii bu mosaan a xeex ak yow même bu ngeen leen añ seen buntu kër nga lay xaar moom mi wallaahi da ngay àtte ba sonn bàyyi ko si buntu kër gi mu toog fa di xaar ki muy xeexal loolu si ngone bi muy bëree ji tàgguwul kenn daa dem rek bëri ñëw ñu xam ne bëri nag man toppi ko ay maa ko indi kii lu mu bëree maa ko indi mais nag yàlla def na ko xol boo xamante ni il faut koñ nga xam ne kii gërmi la kii moom a njëkk a tudde làmb la mu daan ma ñëw song ko mu ne ma yow yaay làmb
aalu na ma yow yaay làmbaloo mu da tur ba dem kon jigéen wu ma quoi. macha allah parce que nit tamit mën ngaa nekk si école di dem mais boo iñaanee nit du nit mais dafa am gémmiñ yoo xamante ni kii jaay naa ko xar boo xamante ni ma jox leen histoire si moom ngeen xam kan mooy mbër mii parce que koñ bi dañoo dëkk ak moom mais xamuñu ko bu baax te mbër day am lu muy làmboo mbër mu amul loo làmboo doo mbër moo xam xaj say saa la moo xam baax moo xam baati ma jaay ko xar bi ñëw ne ma tegal xar bi soxor benn peeru soxor boo xamante ni ma Ibaa ngi taxaw de sama seede Iba ne ma boo bàyyee xar mi da koy toog maare mosul gis xar mi keroog la ko jënd keroog la mos a gis xar mi ne ma bàyyil xar mi ma bàyyi buum gi mu jiitu xar bi topp si. macha allah lambaloog looy wax ci Cobra bi xam-xam la loolu xam-xam. Cobra maa ngi ciy ñëw. Cobra bi ñàkk koo xam wóorul mais déclaré na ma guerre wala déclaré wu. wop déclaré na ma teel benn waa teel ko yëkkati ko ki ko mën a ki koy jéem bokkul. wallaay ndeysaan tubaab nee na la soit qui fait la différence. hop di jaay di may gaay hop loolu yombul de. wallaay kooku séntu wu si bénéfice Sénégal bëgg la si seen. Sénégalais nag du bañ boppam. bañ boppam mënul tee jënd ci boisson tubaab bàyyi sa bopp. tey man amatuma ngoru jënd beneen boisson. bu dul Cobra te dootuma naan beneen boisson. xanaa bitigi am ko. mais jant bu ko bitigi amee Cobra laay naan chaque jour. mais sax lamb am na ku koy jaay fii léegi de. waaw ku bees waaw am na ku koy jaay fii wule moo koy livré. jeex na waaw jeex na tàkk mu nekk ba Italie. waaw Aliou di ko jëndal. Aliou moo ko jënd ñëw fii fii di ko Cobra jaay mu ay yaay moo koy. macha allah da koy jaay man heure bu ma yi ngay coono fii laay ñëw jënd ko. macha allah kon mi ngi wër quoi. ok lamb la non xaaral lamb la mais dimanche Girek Zarko ñamal ñu ci benn 2 minutes rek. Giri Zarko boobu limb naa ko ba mu neex. Giri moom ñi meetu la dekk fi di machine yi. dëgg neexul waaw Fatou ko yoonu yàkkamti ko bi ma. tànn weer bi. non nu ñu waxtaanee si cadre sport. Giri moo gën a mérité pour gaaw confirmer dabi gars yi wala day bàyyi. moo gën a mérité victoire. Jibi ak moog Balla Gaye ñoo yem ko sax. daan dem rek a leen jik daanu mais daanu foo jëm. kon Giri bii mooy dernier chance. waxtaakatu làmb rek. ñaari mbër yooyu kuñ si daan ko ne say morom bala fi. kon confirmé rek moo la si war yàlla nag moo yor jël moo yor kii daan waaw ku ko neex lay may jël victoire mais Zarko neexalul kenn Zarko benn ngay dóor mu jàpp parce que daa xam fi mu jëm Zarko ak genre marre yi ñoo yem duñ dugg si biir géew nga leen di corriger naan ay mbër bëreel fii ak bëreel fee mi ngi nii kenn mos ko kaa wax mbër si biir géew lay xamee li muy bëri mais mbër bu xamul si biir géew lu muy bëri mënoo koo conseil ba mu ñëw si géew bëri yenn saa nga gis mbër moo xamee bis bi lay préparé waaye du préparé géew moo tax bu egsee si géew bi jaaxle du xam fu muy taxaw mais yenn saa nga gis mbër boo xamante ni géew ba lay gën a respecté isku bis dafa am si ay mbër parce que tey mbër ak fas ak jeeg ji may wax ñoo yem boo leen judduloo mën a xam fu ñu bañee Zarko cëpp la def yor séritia daan bay guy gi mën a leen kii jeexalu ko tant que àggul ci la de guerre du jeex ku ko daanu bi kenn vidéo yaa ngi si kon Zarko bu laalee Gris Bordeaux bu mënut a daan Zarko te toog 15 ans 2015 ba léegi daanu kenn waaw waay bàyyi enfin 2015 ba tey waaw 3 mai 2015 Tyson la mujjee daal Tyson ba mu bàyyi ak làmb ak léegi di mat na 10 ans te Gris daanu mais nag démérité wul ndax ñàkkul jot ku ko fi daan bu leer mënoo ko waxee Balla Gaye ndax day wane xeex wane leer benn Balla Gaye ko fi daanal deuxième combat bi bu leer premier combat ba Balla daj na buy dëgg neexul Gris daj na buy mais Balla daj na buy ok parce que dañ koo koos rëtëf ok ayca lambalok joxal ma wuli kontaan naa ci yow lambalo kontaan naa ci yow Marley kontaan naa ci yow. téyel micro bi téye ko téye ko. li ma tàggatoo rek mooy di sant waa lamb yëpp di wax ne lii nu jëkke ak lambaloog. ak père Pala ak ñoom ci kandu mag ñëpp. ku xam suñu baay xam ne du yem fii donc man mii fa nekk xam naa ci bu baax parce que man lay wax ne ma. dafa liste ñu war seet liste bi jeexagul ren daal ren na nañu ñëpp xaar ci lamb ji ak yéen ñëpp parce que. yéen ñëpp damaa bëgg ngeen gis seen bopp parce que man mi nekk ci terrain bi man mii jaay laa maa ko xam Modou Anta mii commande na ma ngeen dem damay boole ay nit ñu jën jus bi waa lamb muy jamaïcain bi muy seetal maa ko jaay Falu Njaay maa ko jaay Magal jaay ko Gamm Pape Abdou Fall maa ko jaay maanaam ñëpp képp ku nekk lamb lépp loo bëgg ci jus man ngay woo na ma jaay ma si original képp ku nekk ci làmb lépp loo bëgg ci boisson man ngay woon na ma jaay ma énergie loolu jeex na tàkk suñu baay bi xam ne waaw làmb ñu ngi koy jàppale moo tax itam ren nañu ñëpp ñun de ñoo ngi si ginnaaw man maa ngi si ginnaawam ñëpp man ak commune macha allah ñëpp ciy gis seen bopp
Cobra daal Cobra chaque jour. ñëpp ci gis seen bopp di nuyu aussi TikTok yi nga xam ne ñuy jàppale ku ci mel ne Dame fils de Mbengeen kii Diop Ndaanaan sama rak la dëkk Touba Diop waaw dem ba léegi ñoo ànd mais mention spéciale à Dame fils de Mbengeen Dame moom maa ko wax fii wax naa ko suñu baay As Ndaw pour ñu ànd ak moom liggéey macha allah parce que TikTok bi actuellement nii moo ko poñe ku xam TikTok xam ne Dame fils de Mbengeen c'est le numéro 1 fii ci Ndakaaru ci TikTok. jërëjëf parce que lii bay na te baax na bi yaru na. jërëjëf loolu man wax naa ko sama baay pour ñu ànd ak Dame fils de Mbengeen liggéey ak moom. ba macha allah macha allah. am na aussi benn boy bu nekk Casamance. muy bu ñuy wax jeunesse bi TikTok. jeunesse bi waaw. jeunesse bi TikTok jeunesse bi waaw. boy bu am personnalité la boy bu am talent la. talent la. si kooku it bi ma ko wane sama baay As da ko apprécier 100%. kon daal ren moom ko yi xaar nanu non yow moom ci digga bopp dama la ren yow démarré nga yaa ngi ci gën bi jërëjëf jërëjëf